njàngatum El Hadji Ahmed Aïdara. gis nga soxna Jaar lii provisoire la mais gis nga place su 131 yi mën na dem ba 35. voire même 36 am na ñu wax 38 mais ba 36 mën na fa yegg li nga wax tamit ci jàmm ak njariñ ak seen coalition bi Macky Sall kese bu demoon peut-être mën na am seen 7 députés yële waxuma ne PDS indiwu ci dara de mais dama ni takku wàllu Macky Sall rek bu demoon comme la xew Podor comme la xew Matam ak Farba Ngom mën na fa am sans même le PDS. waaw jàmm ak njariñ li xew Podor ak Cheikh Oumar Anne preuve la ci li ma wax ca Podor ak ca Matam. jaar je m'explique gis nga l'erreur politique dañ ne s'assume mais l'erreur politique aussi se paye cash dafa am ay coalition yoo xam ne contre nature Berkel nguur dëgg la nguur moom la benn affaire état mën nañu def ab liste kenn bokk ca ñoom def liste parallèle gagné état amoon na ci élection locale yi laaj leen ma fan. Kolda Macky Sall dafa defar liste Mame Boye Diao defar liste gagné fa. yéen a ngi may dégg. opposition defar liste Kaolack benn société civile defar liste Kaolack nguur gi defar liste Kaolack société civile ba gagné nguur gi gagné opposition. lan moo tax Cheikh Oumar Anne gagné Malick Sall ak Abdoulaye Sali Sall bi daw dugg biir Pastef lu tax mu gagné ne xëy na bu ñu toogoon Pastef gagné. dafa composition bi mooy problème bi. ñay bokk coalition wala intercoalition yi moo nekk problème bi. da nga joxe benn point ci sàmm sa kàddu ci affaire violence bi fitna bi. ne dafa bokk ci li leen yàqal. man ma jàpp ne Podor li yàqal Pastef transhumance yi bokk nañ ca. dëkk boo gis dafa am ay réalité dafa am ay làkkat yoo xam ni ils ne trahissent pas. boo waree koo àndal waa gox ba bakka ngaa àndal ñun nàmpuñu lii xamuñu lii ak ñoo xam ne danañu ànd ak nit ñu ne ko mbër rus naa la trop mais diw mii adduna du yàgg mukk ba ma voteel ko bu boo nga sàkk pexe mooy coalition contre nature yi ngay gis yenn saay di nga liggéey sa liggéey ba mu ni xew ba baax nit daggee ca làng nga ñëw ne day ànd ak yow mu yàqal la. fekk population boobu nee nañ ko cim. dañ lay sanctionné waale. waa sàmm sa kàddu nag dañu am histoire ak Ousmane Sonko. ñenn ca ñoom bokk ñu mel ni waa PUR ñu mel ni waa taxaw ak ñeneen sax parce que ñoom seen kii bi dafa bëri dafa amoon lien histoire bu deen lié histoire boobu nag lan moo xew
dañu toogoon signé ab charte PUR dem na ba charte ba jeex ba fin ba ñu taxaw fa logique pour logique ñu waroon a continuer mais dañ jàpp ne gouvernants yi bi ñu faloo dañ leen waroon a saisir woo leen charte ba taxawu bi ñu demee ba ci yoon bi yeggul de déedéet parce que ca diggante ba boo fekk na sëy ba jeex na mais dañ ne woon ku gagné ku dem deuxième tour ñëpp sotle la yàlla ne dinaa leen ko yombalal deuxième tour du am mu yemale ko premier tour normalement ñëpp waroon wax waaye ndokk yàlla alhamdulilah naroon nañ cee dépensé bay dee mais comme que kenn ku bokkoon suñ kuréel gi dem na gagné na nous le soutenons. logique pour logique. wax ji jeex. di sant El Hadj Ahmed Aïdara ci jàngat bu am solo boobu nga xam daf ñu décortiquer li nga xam ne mooy li tax ñu naan fii Cheikh Oumar Anne fa nekk Farba Ngom Macky Sall Amadou Ba li mu tëb mooy bu ñu ko nangoo ak bu ñu ko nanguwul seen doole jeex na xëy na nag ci wàllu politique chaque jour li ñuy wax ak ndalal xel mun na leen dab ci wàllu boobu ay précision de taille ñu àndoon ak El Hadj